ngi nuyu suñu mbokku jullit yi di nuyu ñi nga xam ne mooy suñu mbokku laay ni ñooñu fi woo tey fii nga xam ne mooy Idrissa Seck di waajal lan muy appel Seydina Limamou Laye bi nga xam ne moo war a am ci diggante ci weer bi ñu jëm muy mois de février entre le 21 ak le 22 mu nekk fan Cambérène Ngor ak Jamalaay muy ñaari fan yi nga xam ne Seydina Limamou moom la wootoon na aji boo daaya laay moom la ñuy waajal nag kii sama ginnaaw di Idrissa Thiaw Laye di conférencier bu mag bi nga xam ne moo war a waxtaanee tey ñu wax ci lañ waaw di doom ci Baye Ablaye nga xam ne mooy waajal lii nga xam ne mooy appel Seydina Limamou Laye pour fàttali nit ñi xamalaat nit ñi seen diine bu ko defee nit ñi gën a farlu ci diine dañuy dugg tuuti maanaam sama caméraman bu ñaan Moussa Laye ñu dugg jël micro bi seeti ñi nga xam ne ñoo organisateurs yi muy Moufariduna. waaw benn événement bu ñu dala def y a de cela 9 ans ren mooy 9e édition bi dañu nekk ay jeunes Layène dëkk Médina di yëg ne saa yu appel bi di ñëw publicité bi ak annonce bi day xaw a des loolu moo waraloon yéene bi bañ ko dalee def ak léegi gis nañ ne mi ngi am impact bu baax ba ren mooy 9e édition bi gis ngeen ñu ciblé woon ay gox yu bari ci Ndakaaru fu mel ni Rue 6 boulevard Centenaire ba ren ñu ñëw maison de la culture def ci waajal woote bi loolu moo waroon pour yëgle ne appelu Seydina Limamou bi mi ngi ñëw saa yu desee weer rek dañuy def événement bi pour marquer ko bés bi. daayira bi mi ngi tudd daayira Moufariduna ñu ngi ko créé en 2009 benn sëtu Seydina Limamou ñu koy wax imam Mouhamadou Mukhtar di imam ratibu jumaay Yoff moom moo ñu tuddee tur bi tuddee ñu daayira Moufariduna ñu créé ko depuis 2009 ba léegi chaque vendredi dañuy def ay daayira su ko defee bu appel bi ñëwee rek ba des weer ñu def programme bi tuddee ko waajal woote bi. organisation nag du yomb parce que dina am ay fu ne nga dugg fa te li waral ñu taamu Idrissa Seck peut-être lu yàlla dogal la ndax dañu gis ne Dakar bari na ay chantier daan nañ ko def fu mel ni boulevard Centenaire ren bëggoon nañu Rue 6 mais bi préfet bi waxtaanee ak ñun mu nekk loo xamante ne lu ñu mën a teg loxo la que ne chantier yi daf fi bari te bu la joxee Rue 6 dina am benn impact bu muy def si circulation bi te bésu vendredi lay doon loolu moo waral ñu dugal ko Rue 6 mais ñu ngi ñaan yàlla déwén fekk lépp wàññeeku ñu def ko fii Centenaire ñu def ko fii si Blaise Diagne bi yéene boobu la ñu am parce que yéene bi mooy chaque année ñu xool point bi gën a am importance si Dakar rek ñu def ko fa. appel bi dafa am ku ñu naan Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam ñenn ñi xam ko ci Baye Laye woote woon ca Yoff ne man la yàlla yónni ci nit ak jinne mu defoon ko ci 1883 boobu ak léegi bu ñu fàttali ko def na ay ati at léegi chaque année dañu koy fàttali di ko def pour fàttali nit ñi ne am na jaamu yàlla bu woote woon ne man la yàlla yónni ci nit ak jinne loolu mooy waral appel bi ci ñi nga xamante ne ni xamuñu lan mooy appel bi dafa am message bu jàlloon message boobu am nañu ko dégg am nañu ko déggul mais ñun tamit liñ ci jublu mooy saa su ne ñu fàttali ne am na jaam yàlla bu woote woon ne man la yàlla yónni démb ak tey muy Seydina Limamou alayhi salaatu wassalaam appel bi ni ñu koy célébrer dafa am ñetti point yoo xamante ne ay point la yoo xamante ne ni yu précieux la yu taaru la yu ñuy màggal la ci Layène parce que ñu ngi koy ubbee Cambérène ci premier jour bi muy le 20 février si ki nga xamante ne mooy Seydina Issa Rouhou Laye suñu xoolee ñi jël VDN 3 bi bay dugg Cambérène am na benn mausolée bu nekk foofu kooku mooy Seydina Issa Rouhou Laye moom la photom adduna di gis yaakaar ne kooku mooy Seydina Limamou mais kooku taawu Seydina Limamou la mooy Seydina Issa Rouhou Laye moo nekk Cambérène premier jour appel bi foofu lañ koy tàmbalee muy yor bi suñu fa jógee dañuy dem Ngor ñëpp xam nañ xunduma sa Ngor ngoon gi fa la ñuy dem bu ñu fa demee ba sa ëllëg sa muy le 22 février di ko tombé ren 22 février 2023 muy yor-yoru jàmmalaay suñ ko nattee ci weeru olof mooy waxtu bi nga xamante ne ci bésu dimanche ba la sang ba taxawoon ci tefes ba ne aajiboo daa yàlla yaa maxsara insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum day yemook ren 22 février bu ñu defee yor-yor bi cérémonie bi après añ lañ koy def teeru gan ñi préfet bi maire bi ak ñi nga xamante ne nii ñoom la yàlla dogal ñu yor ay ndombu tànk ci réew mi si lañ leen teeru ci cérémonie bi noonu la appel bi di déroulé si ñaari fan yooyu. nga dafa fekk ne boo solee yëre bu weex du fu la neex toog moo tax sang bi ne sol leen lu weex du fu leen neex toog du lu leen neex wax du lu leen neex def ba pare li si am solo
mooy dafa ñu ne képp kenn ci yéen rek léegi la nii ñuy sol jasneer waaye suñu toppee cosaan li kenn ku ne da ngay sol perkaal ngir soo ñëwee doo xam ndax kii doomu ministre la kii doo xam doomu président la pour yéen ñëpp ngeen ànd mbaasandoo ci même niveau bi loolu moo waral Baye Laye taamu lu weex li tey macha allah ñëpp a ngi koy sol kon alhamdulilahi rabil alamin ak message bi nga xamante ne moom la sang bi wax man la yàlla yónni ki nga xamante ne day jiixi jaaxa na gëstu mu bañ a dàq dara mu xool message bi bañ a xool jëmm ji ko woote mais mu xool liñ ko wax ba pare ñi dëkk Médina di fa dem mbaax yar worma ak kersa mooy dem appel ba ngir bu ñu fa demee lañ ñuy jox bu ñu ñëwee ñu jëfe ko parce que sang bi alayhi salaam teg nañu si feuille de route boo xamante ne appel bu ñëw rek dañuy yeesalaat lam ñu waxoon ca 1883 muy mbaax dañuy dem feddaliwaat mbaax rek suñu ñëwee dëkk ci mbaax autorité yi tamit ñu leen ciy woo ndax sang bi booloo la wootewul mbooloo kon ñoom tamit ñu ngi leen di woo ñu accompagner jeunesse bi accompagner waa Médina gis ngeen monsieur le maire Bamba Fall léegi la fi jóge yàgg na dugal loxoom ci bés bi kon moom comprendre na message bi di profité ci seeni antenne di ko gërëm di ko ñaanal yàlla lépp lu mu mën ren rek yàlla na mën déwén lu ko ëpp moytu leen nee nañu ak wax nañu sang bi loolu la ñu wax te alxuraan yonente bi fata bayyanoo buñ la indilee xibaar del leerlu te Baye Laye alayhi salaam nee nañu na ngeen moytu nee nañu ak wax nañu yamul foofu de dafa ne la ca gën a am solo bari waana lañ leen di indil du doon message bu solide kon loolu laa lay jox ci lenn li nga xam ne sang bi moytuloo nañu ko te buñ ci doon débat daanaka day nekk actualité allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa ah date bi mu ngi nekk le 21 ak le 22 février di ci woo képp kuy jullit di ci woo képp ku bëgg lu baax di ñaan yàlla suñu borom appel boobu na doon fajuk aajo waa Sénégal doon fajuk aajo képp kuy jullit Bye.
internetu DAKMEDINA lii la leen indil woon si waajaay yi nga xam ne mooy waajaalu appel bi nga xam Seydina Limamou Laye moo ko woote mi nga xam ne dafa woon ne maa woo doomu adama ak jinne yi la Seydina Limamou woon ci appel bi nga xam ne mooy appel moom la ñu fàttali léegi-léegi mu nekkoon 1883 la Seydina Limamou woote woon fan ca Yoff géej na aji boo daaya laay maa woo jinne yi nit ak jinne la woo Seydina Limamou mais appel bi nga xam ne ñu ngi ciy wàcc di ci jëm kañ muy mois de février mooy weer bi ñu jëm moom la waxoon léegi ci tijji bi mu ni nekk le 21 ak le 22 le 21 DAKMEDINA dinañ def liggéey bu am solo comme daaw ni ñu ko defoon dinañ dem Cambérène defal leen ay direct seeti sang yi waxtaan ak ñoom ñu wax ñu lan moo waral appel bi ak lan moo waral Cambérène ak Ngor ak Yoff comme daaw ni ñu ko defoon ren dinañ ko defaat incha allah bu neexaale ci kattanu suñu borom DAKMEDINA di ci ànd di def liggéey bu am rafet liggéey bu am solo parce que tarixa bu woote rek DAKMEDINA da lay fekk si communauté Layène bu ñu wootee DAKMEDINA dañuy ñëw waa adduna bi waa diaspora bi ñëpp nañu xaar appel bi nga xam ne mooy appelu ren bi di nekk le 21 ak le 22 fii ci Yoff ak Cambérène dinañ fa dem incha allah bu neexee yàlla li leen indi woon tey nag xam nga affaire Seydina Limamou moom boo ciy wax du jeex mooy li waa ji waxoon rek ne man maa weexoon te maa ñuulaat wax nañu ko léegi fàttali nañu ko kon communauté Layène ak communauté musulman la ñuy wax DAKMEDINA mu ngi leen jox dig daje ci appel bii nu jëm muy nekk le 21 février ak le 22 incha allah lépp loo xam ne rek am na fa lu jëm ci wàllu xam-xam dinañ ko teg lépp loo xam jëm na fa ci wàllu religieux dinañ ko teg ak lépp loo xam ne war na fa jëm ci wàllu aada danañ ko fa teg ak lépp loo xam ne xalifa bi waxtaanee na ko danañ ko fa teg duñu tëj nag te nuyuwuñu xalifa général muy Doudou Makhtar Laye mi nga xam ni bi mu toggee ci jal bi yàggul Baye Ablaye Thiaw fi nekkoon moom liy jooy ba léegi noppeeguñu Baye Ablaye Thiaw ca wax bu rafet ba Baye Ablaye Thiaw ca woote ba Baye Ablaye Thiaw ci këru diine yëpp ku dem kër Baye Ablaye Thiaw xam ne bàyyiwul kenn Baye Ablaye Thiaw ca xam-xam ba waaye dem na waaye bàyyi na fi xam-xam bi ndax ku gis tey lii ñu gis fii nii communauté Layène bi wootee ci ay doomam mi nga xam ne mooy Idrissa Thiaw Laye di waxtaan ngay gisaat baayam moo lay wan ne daal baax rek am solo di leen wax ne bu leen fàtte abonné DAKMEDINA bës notification bi na ko taj bu ko defee lépp luy xew ci appelu ren bi incha allah bu neexee la fii lay xewee di gërëm nag ki nga xam ne mooy Moussa Laye mi nga xam ne mooy sama cameraman waaw di gërëm tamit grand Lamine Koli di gërëm kan Malick sama grand frère sama nijaay sama lépp di gërëm man sama bopp sëñ Saw law Laye waaw ma law der la ñuy wax di gërëm nag njabootu maam Mamadou Sow maam Labba Sow nga xam ne ñoom it ñi ngi préparé appel bi incha allah bu neexee yàlla di ko defee comme nañ ko doon defee rek fan daal dalee la ñuy dalee waa kër Mamadou Sow ren nag waa kër Mamadou Sow dañuy yaatal affaire ba mu yaatu DAKMEDINA day ñëw def fa direct ah daayira bii bu maam Mamadou Sow Laye kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi ku ñëwul appel ci ren appel bi dina mel ni mi ngi sa kër incha allah bu neexee yàlla DAKMEDINA lay xewee di leen dox dig daje ba le 21 ak le 22 incha allah ci DAKMEDINA bu leen fàtte bës notification bi na ko taj defal leen ma loolu.